waaw salaamaaleykum Grand Dakar man la Mbës waaw Mbës de benn taalibe la rek benn Baay Faal la rek dëgg Grand Dakar waaw Mbës di mbësu ñëpp waaw Mbës nekk Grand Dakar nekk benn xale bu gëm boppam waaw ñun doomu Grand Dakar nag ñun dañoo gëm suñu bopp Mbës fépp fu muy dem drapeau Grand Dakar lay yëkkati Mbës lépp lu muy def Grand Dakar Mbës lépp lu muy dugg Grand Dakar man dama bëgg doomu Grand Dakar dama bëgg mbëru Grand Dakar bëgg artiste Grand Dakar bëgg lépp Grand Dakar muy zóoru Grand Dakar rek lépp man dama leen bëgg ndax man Grand Dakar laa dëkk man ndax gër Grand Dakar laa yeewoo lu mu guddi baa mu bëccëg man big town laay fanaan ñun amuñu lul gox bi ñun amuñu lul Grand Dakar day daw rek amul arrêt. waaw lu ma métti si Grand Dakar lenn la rek waaw te mun naa ne loolu boobu ba léegi nag ñun ñoo ngi koy dund fii quoi ñun lu may wax toujours ñun amuñu ministre Grand Dakar fii. yaa ngi dégg amuñu député amuñu dara te loolu du yoon biir Grand Dakar ak Grand Dakar fi ngay dégg Grand Dakar fii am na lu ne Grand Dakar fii ku ne yeewoo na fi Badara Gadiaga Grand Dakar fii la juddoo mais Badara Gadiaga day jàppale suñu mbëri di jàppale ñu bëri bu ñu amoon ku mel ni Badara Gadiaga 10 wala 20 non dina baax trop ndax suñu mbëri moom booy ñoo ngi wane jom di wane fula boobu léegi mais jàppale lañ amul jàppale Grand Dakar amul jàppale xam nga amul jàppale booy dañuy am combat bologu biyee kenn du si jàpp kenn du ko jàpp muy Cikirek muy Yamaxaak muy Zumbak muy Njaxas gi muy Boy Dakar rek muy jeex jàmm ak ñëpp képp ku dëkk Grand Dakar rek muy Yamaxaak ñëpp combat yi bàyyi kenn jàpp si gars yi ñoo war a ñëw di jàppale booy dañoo war a ñëw di jàppale doomu Grand Dakar yi ñi dëkk Grand Dakar nag man Mbës ñoom laay waxal di yeewoo Grand Dakar yor fi lu ne fang yor lu dul jeex dañuy ñëw di jàppale mbëri loolu dafa neex boo yoree sa alal di jàppale doomu Grand Dakar loolu dafa neex loolu booy bu la ñaanal day yokk rek ñun dañoo bëgg lii dañoo nëmb lii booy jàppale lañu amul ñun sonn nañ Grand Dakar nañu jàppale suñu mbëri combat yaa ngi nii ñëw na ba pare kenn jàpp si combat yi jege si na pare Yamaxaa ngi nii dimanche say bëre moog sumburumbu te biyee yi kenn jàppale guñu si dara loolu métti na waaye métti na trop ci gëree ngi nii le 28 lay bëre moo jeex jàmm ñëpp gars yi dañoo ñëw jàpp si Boy Dakar nga nii am na combat ñun dañoo sonn ndax Sniper am na combat amuñu ministre amuñu député ñun Grand Dakar ñu fi nekk nii war nañ ñu mun a gëstu sonn nañ torop dañoo sonn. waa di sant ñëpp di sant waa ginnaaw géeg bu baax a baax ndax gis naa seen taxawaay si biir Grand Dakar ñoom ñëpp la ñuy teewal di sant waa suufu pont bu baax a baax yaa ngi dégg di sant waa banlieue 13 ñoo leen di sant bu baax a baax waa jànkalaar waa café gi ñoom mako ñoo ngi leen di bëggee bu baax ndax booy tamit ay jàmbaar lañ waaw waa pharmacie Amenuel jànguma nag Amenuel bii ñoom amb booy di jaay café ñoo ngi leen di sant bu baax a baax booy yooyu tamit waaw ñoom tamit dañuy jàpp si lépp dañuy teewal gox bi ñoom gox bee lañ ñor di sant waa garage geeg ñëpp robinet law beeg ñëpp suñu limee dañuy juum di sant waa ko ñu gaynde ko ñu bëy waaw ñoom mbay cere ñoom cee ñoo leen di bëggee bu baax ñoom xalel ay Baay Faal lañ ñoom dañuy teewal gox bi waaw gox bi rek nga ñuy ñor ku dul teewal gox bi rek moom waaw ñun dara du gër ñun dañoo bëgg lii waaw da leen ñu dimbali waay waaw. salaamaaleykum Grand Dakar waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp waaw ñoo ngi toogal Mam Bamba bu ñu nee Bamba ne Xaadim Rasul borom jumaa ji si ku ñuy bëgg a jëm nii nag mu nekk Baay Faal ku baax ku yaatu ku bëgg mboqam ku bëgg doomu Grand Dakar mais Xaadim ñoo ngi lay nuyu. waaw Moussa maa ngi lay fay. mais Xaadim ñoo lay posé benn question di la laaj sa diggante ak Yamaxa lan la. waaw Yamaxa moom sama frère la dañoo romb lamb mag moom démb la waaw yow xam nga ci dara ñu dund loo xamante ne du lii rek moo ñu boole waaw buñ ko doon wax tey fii ba suba duñu fi jóg waaw Yamaxa mun naa ne sama frère la sama rakk la nit ku baax la nit ku gën ci man la sama jàmm mooy jàmmam jàmmam mooy sama jàmm waaw ñu bokk Grand Dakar loo xam ne mënuñ ko séddoo ñun ñu bokk di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal bés bi mu jëm suñu borom defal ko tawfeex ak képp kuy doomu Grand Dakar suñu borom defal la jàmm taxaw la yow yàlla defal la jàmm yow it waaw loolu lañ mën a waxagum daal ci moom waaw. Bamba seen waaj combat bi seen waaj boobu ba léegi seen combat bi seen waajaay lan la. waaw waaj bi ñu koy waaj comme ni ñu ko war a waajee rek waaw di xool luñ ci mën a jàpp lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu ngi ko ciy jéem
xam ñun moom ay ndaw lañ donte amuñ lu bëri waaye lu ñu am dinañ ko ci def waaw ñu suñu mbokk Grand Dakar ñu ñuy jàppale ñu nekk Grand Dakar ñu ñuy teg loxo waaw comme ñun Grand Dakar rek la ñu am waaw. mais si combat bi kan moo leen si jàppale gum ñan ñi nga xam ne dañoo dëkk Grand Dakar ñaar tali ñan ñoo leen si jàppale gum. instant bii nii Papa Diakhaté jàppale gum nañu waaw taxaw nañu comme ni ñu taxaw combat bee passé instant bi loxoom moo njëkk a ñëw am na ñoo xam ne nag gëm nañ dinañ ñëw te ñu ngi leen xaar di leen ñaan ñu jàppale ñu bu baax a baax ñun ñoom lañ amuñu keneen duñ tëb jéggi dem di wëri feneen ñu nekk Grand Dakar la ñuy ñaan ñu jàppale ñu taxawuñu waaw ay doomu Grand Dakar lañ te Grand Dakar am na lu nekk pour waruñu mën a jéggaan di dem feneen di wuti leneen wala di ñaan leneen lu ne am na fi ñàkkuñ dara ñun waaw te ñu ngi leen di woo bu baax a baax jàppoon nañ ci bële passé ñu leen ñaan ñu jàppaat ci bu baax a baax parce que lamb moom noo doon loo xam ne looy gën a dem charge bi gën a yokk waaye gëm nañu ñun lu ñu dugg Grand Dakar mun nañ ko gérer waaw parce que ñu ñëpp benn lañ waaw. mais Bamba dama gis boobu ba léegi Grand Dakar dafa mel ni waa Grand Dakar dañoo xew ba ñëpp a ngi koy wax si dëkk bi ne Grand Dakar seen mbër yi macha allah léegi yow looy gis si loolu ak looy wax si loolu. xam nga jiwoo rek a ñu boole jamono ji instant dañoo ànd doon benn kenn jaarul sa morom loo xam ne amu ko waaw kenn jaarul sa morom yenn yoo xamante ne xëccuñ leen daal ñëpp a wàcce seen bopp toll la seen bopp loolu ñu boole guddi yi lépp lu ñu yóotu jot ko lu ñu song daan ko waaw te di ñaan yàlla jàppale ñu continuer ci am dem ba am ci roi des arènes am ci leneen leneen waaw lépp lu ñu ci yóotu daal suñu borom def si xéewal. mais Bamba looy wax sa frère nga xam ne mooy Yamaha teel a ëppoon prestam bi ñoo ngi fii nii si terrain Jànkalaar bi léegi looy wax léegi yow suba ni ngay waxee combat bi nga xam ne dimanche sa moom dimanche day bëre dimanche loo siy wax ak looy wax ak Grand Dakar si combat bi dimanche. waaw Yamaha di ko wax rek waaw xam na li ko war Yamaha moom xam na li ko war instant dañuy ñaan rek yàlla suñu borom jàppale di ñaan Grand Dakar taxawul képp ku am ci bés bi combat ku ci mel ni Yamaha ak Zumbu di ñaan suñu borom defal leen ndam ñoom ñaan ñëpp waaw di ñaan suñu borom defal leen xéewal. waaw Mame Bamba ñoo lay jërëjëfal di la ñaanal jàmm di la xam ne Mame Bamba bi Baye Fall la jàmm si yow frère. jàmm ci yow moom jàmbaar nga yow ñun amuñ sa fay dañ lay ñaanal yàlla defal la jàmm yàggal taxawaay bi ndax gis nañ fi nga téye drapeau Grand Dakar ok mooy loolu. Bamba yaa nga fa am.